votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Khadim Rasulullah jarajabat Khadim Rasulullah Ahmadu Bamba jarajabat Khadim Rasulullah jarajabat Khadim Rasulullah Ahmadu Bamba jarajabat jërëjëfati Ahmadou Khadim jërëjëfati borom Touba tubaarikalla mu ngok Khadim Rasulullah bas bu nekk ande tay la bëgg tubaarikalla gi la ngi ni képp ko doon laaj jëm bu sell jaa ngi nii ki xamante ne bi mu ñëwee ngeexu ko léegi defar moo ko tax a jóg tubaarikalla la fiya so bu ko ko leen day jox waaye nag seen mbokk tubaarikalla bu sele ci ndaw ci suñu modou seen ñi ngeexu ko seen salim tubaarikalla waaye di sa seen salim bil bisri wal madad ahlan wa sahlan wa tarhiban tubaarikalla ya khayr man mbokk maa leen koy jox en direct fii ci Grand Mbour tubaarikalla macha allah soxna ñu naan Ajaratu di daan fii ci Grand Mbour le 5 avril 2023 il faut seen fee amal cant bu mag a mag bismillahir rahmanir rahim li nga xamante ni moom mooy ay teranga wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman moo ko cheikhal boppam sana ilahi bil munajati ci teranga yi nga xamante ni wa abadan akhna يدي أنفاني سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي أنخادي دل علي العلماء والأولياء قوتي والأولياء قصيدتي فاق قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاق قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي مقيلة كل المليك sëñ bi nee na ñu ngi muslu ci seytaane jiital baalu àq nee na di jiital rek xanaa ci nuyoo bi naan mi ngi leen di baalu àq di baal ñëpp àq ci koor gi di ñaan yàlla yàlla nangul nu sunu koor maa ngi nuyu sëriñ bi di sëriñ Modou Sène mu sëriñ Saliou Mbacke borom jàppandal borom xaban borom jurul ak mboolem taalibe yi nga xam ne ak mbooloom taalibe yi nga xam ni ak mbokk gi ñi nga xam ni tubaarkàlla ñoom ñooñi kat la yàlla booleel mu ànd ak ñoom nga ànd ak ñoom di liggéeyal Serigne Bamba rek jaarale ko ci Serigne Saliou Mbacke mu tedd mi di jégalu itam kàddu yi nee na xanaa rek di jégalu rek ci kàddu yi ndax yoon wi moom ndax yoon wi moom daa am na mu baaxoo doxe daa am nu mu baaxoo di ko doxe barab boo dem rek barab boo dem la jataay ba wane la jataay ba wane ca loola ngay jokk ca loolee ngay jokk
kon day mel ni suñu kàddu tey. kan day mel na suñu kàddu tey. mënoon naa dugg ci biir kàddu. mënoon naa dugg ci say biiri kàddu. ndax loolu mooy yoonu murit. ñu ngi koy siyaare bu baax. ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Modou Sène. di la jox sa wàccuwaay. xanaa di yëkkati kàddu yi seede. xanaa di yëkkati kàddu yi seede rek. seede. nee na bu ko defee rek seede rek. yàlla moo ko santaane. yàlla de moo ko santaane. nee na bu ngeen xamee ci nit ñi lu baax. nee na boo leen xamee ci nit ci lu baax. wax leen ko. wax leen ko. bu ngeen xamee safaanu lu baax. boo leen xamee safaanu lu baax it. laajuma leen ko. laajuma leen ko. man yàlla maa leen ko gën a xam. man yàlla maa leen ko gën a xam. suñu tànk yi tey. suñu tànk yi tey. tànk yi gunge soxna Ñilaan la. xanaa tànk di gunge soxna Ñilaan mii. ci taxawaayam. ci taxawaayam. ci kër Serigne Touba. ci kër Serigne Bamba. wax nga ko léegi. wax naa ko léegi nee na. waajuram. waajuram. àndoon ak Serigne Modou Fati Xari. àndoon ak sëñ Faati Xari Mbàkke. sëñ Modou Fati. sëñ Modou Fati Xari. ku xam sëñ Modou Fati Xari. ku xam sëñ Modou Fati Xari. sa xel dem ci sëñ Massamba. sa xel dana dem ci sëñ Massamba. ndax lépp foofa la. ndax lépp foofa la. sëñ Massamba. sëñ Massamba. di rakki Serigne Touba. di rakki Serigne Bamba. lu Serigne Touba bind. lu sëñ Bamba bind rek. ba mu jariñ ñu tey. ba mu jariñ ñu tey. bañ koy tiitaroo. bañ koy tiitaroo. muy xasida yi. muy xasida yi. sëñ Massamba ko maas. sëñ Massamba ko maas. kon kooku. kon de kooku. bu waajuram. bu waajuram. bokkee foofa. bokkee foofa. ci fànn yëpp nag. ci fànn yëpp. bokku wasila. bokk wasila. waaye bokku deret. waaw bokk nag deret. kon ku mel noonu. kon ku mel noonu. dafa bokk ci yoon wi. dafa bokk ci yoon wi. ci pas-pas. ci pas-pas. ak ci deret. ak ci deret. waaye loolu lépp nag. waaye loolu lépp. taxul ñu jàpp. taxul ñu jàpp. ndax nit bokkee na noonu ci yoon. ndax nit bokkee na noonu ci yoon wi. ba pare yaafus. ba pare yaafus. waaye nag. waaye nag. taxawaayam. taxawaayam. ak pas-pasam. ak pas-pasam. ci kër Serigne Touba. ci kër Sëñ Touba. moo tax ñu jàpp. moo tax ñu jàpp ko. ni mu seq ak Serigne Modou Sène. li mu seq ak Serigne Modou Sène. ci wàllu pësteef. ci wàllu pasteef. ak pas-pas. ak pas-pas. ba tax Serigne bi. ba tax sëñ bi. boole ko ci ay invité d'honneur am. boole ko ci ay invité d'honneur am. loolu doy na seede. loolu de doy na seede. ndax bis bi. ndax bis bi. yaakaar naa su ma juumul daaw jéeg laa fi. yaakaar naa bu ma juumul daaw jéeg laa fi ñëwoon. moom moo ma fi njëkk a indi. moom soxna Ñilaan moo ma fi njëkk a indi. ni ma nañ dem. ni ma nan dem. nga dimbali ma déposé ma. nga dimbali ma déposé ma. ci sama bisub sëriñ. ci sama bisu sëriñ. sama bisu wóllare. sama bisu wóllare. lu ñëwoon fi doon ko couvrir. ma ñëwoon rek doon ànd ak moom. doon couvrir. donc couvrir mbir mi. waaye bi ma ñëwee. waaye bi ma ñëwee. wàcc naa. wàcc naa. rot ci barab bi. lool ci barab bi. dugg ci barab bi. dugg ci barab bi. ndax sama xel. ndax sama xel. ak sama fit. ak sama fit. mayu ma woon. mayu ma woon daal. ma ñëw ci bis bu mel nii. ma ñëw ci bis bu mel nii. ak jàmbaar ju toll nii. ak jàmbaar ju toll nii. ñu koy tudd. ñu koy tudd. di tudd sëñ Saliou. di tudd sëñ Saliou. ñëpp xam ko. ñëpp xam ko. ñëpp nangul ko. ñëpp nangul ko ko. ma ñëw wàcce ñu laan. ma ñëw wàcce rek soxna Ñilaan. wàññeeku waat. waññu ko waat. ma ñëw siyaar naa ko. ma ñëw ziar naa ko. saafanteeg moom. daal di wàññeeku. daal di wàññi ko. kon bu sëñ bi defee lii. kon bu sëñ bi defaatee lii. bis bi di fukki at ñu ko Ñilaan waxee. bis bi di fukki at ak juróom. yaakaar naa ci ren. yaakaar naa ci ren. kon kooku. bu la tuddee ci bis bi. bu la tuddee ci bis bi. dalaa bëgg a dimbali. dalaa bëgg a dimbali. waaye bis. ku ko def. defati ko. defati ko. xam nga yoon wi. man nga ko. te boo toogee it. say taalibe def ko. waaye tawfeex gi Ñilaan am. waa tawfeex gi nga xam ne moom la soxna Ñilaan am. ñun ñëpp bëgg nañ ko. ñun ñëpp de bëgg nañ ko. waaye ak jagle la. waaye nag ak jagle la. xaas. bokkut ak am. bokkut ak am. lii nag xaas la. yàllaa ko jagleel. yàllaa la ko jagleel. sëñ bi xool la bëtam. sëñ bi xool la ci bëtam. xool la bëtu yërmande. bëgg laa boole. ci yiwu tool nii. yàlla bum ñu ump. yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp. bu ko defee sëñ bi. ñu ngi lay dolli dénkaat soxna si. ñu ngi lay dellu di la dénkaat soxna si. sagub dëkk ba la. ci côté yëpp. ni mu amee pas-pas. ci wàllu diine ji. amee ko ci yoonu Serigne Touba. amee ko ci yoonu Serigne Bamba bi. noonu la ko amee ci administration. noonu la ko amee. maanaam ci mairie bi. noonu la ko fa amee. yaakaar naa ma ak moom. man ak moom. ñoo fa bokk nekk. ma nekk conseil municipal. yor communication. maire. waaye. moom mii. maire da koy déglu. ku ko bàyyi xel la.
bari na fu maire di teew. bari na fu monsieur le maire di teew. moom jëmmam ji da ko fay doy. moom jëmmam ji da ko fay doy. bari na fu maire di dem. bari na fu maire di dem. balaa dem. balaa dem. dina ko consulter. dana ko consulter. laaj ko xalaatam. laaj ko xalaatam. loolu damay wane rek ni. loolu day wane rek ni. ci wàllu àddina. ci wàllu àdduna. dëkk bi da kaa soxla. dëkk bi moo soxla soxna ñu laan. man mii ñu dénk communication. man mii ñu dégg communication maire. maire bi. maire bi. li may doxal lu ci bëri. li may doxal lu ci bëri. moom mii. moom mii. ciy participer. da ciy participer. ndax expérience am. ndax expérience am. ak taxawaayam. ak taxawaayam. kon ñu ngi la koy doolee dénk. kon ñu ngi la koy delloo dégg. nga ñaanal ko. nga ñaanal ko. dimbali ko. dimbali ko. te loolu. te loolu. am nañ ci yaakaar. am nañ ci yow yaakaar. ndax ko kilifa. ndax kilifa. bu la boolee ci njabootam. bu la boolee ci njabootam. dimbali na la. dimbali na la. kon soxna saa gi noonu. kon soxna saa gi noonu. loo ko jàppoon. loo ko jàppoon. yokkal ñu ko. yokkal nu ko. yiiral ñu ko. yiiral nu ko. ñagal ñu ko. ñagal nu ko. ba kenn du ko róo. ba kenn du ko róo. ndax dañ koo soxla. ndax dañ koo soxla. département bi da koo soxla. département bi da koo soxla. Sénégal da koo soxla. Sénégal da koo soxla. macha allah. macha allah. kon. wa axiru daawaana. ñoo ngi daaneel suñuy kàddu. ñu ngi daaneel suñuy kàddu. di ndokkeel sëñ bi ci bis. di ndokkeel sëñ bi ci bis bi. di ñaan. di ñaan. lépp loo ci def. lépp loo ci def. yàlla na ko Serigne Saliou. yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke nangu. te fay la ko. te fay la ko. te ful ko. te ful ko. lépp luy yàqal waaju baax. lépp lu yàqal waaju baax. ñoo ngi ñaan mu seexlu la. ñu ngi ñaan yàlla na la seexlu. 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 lépp luy dog waaju baax. lépp luy dog waaju baax. bu la jubee. bu la jubee. yàlla na teg. yàlla na teg. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. ñu ngi sant baax. ربي بما يسرع أذان قد فجأ بجاي أفضل من لله قد لجأ حمل لرب الكريم لا شريك له وثدريا يمن رساتيا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في إذبه كل به كلاء غدو إلى الذي غم الموائب لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجته جلاء ومن وكر رمني تكريم آد وكل لي من لقن بريئا رحمن وابل الجميع الخلق رحمة من يغني أني سرما قرآن وقرأ وتمة المصطفى عن كل مفسدة والترى من خلق يا من جد بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خواد إرام جميع الورايا ديان رداء يا مالك الملك يا من جل عن خواد إرام جميع الورايا ديان رداء معوت ما خدناه القلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجأ للقادة الوجود والمسالم بالدي والجدب والنسال وابلي العلم سيئا والعمل الصالح الذي يكمل العمل وتجعل الدنيا لي المصالح غائدة عبدا خديما صالحا وجل بقية حياتي جنة زافية إلى دخول الجنة الله من كل كريم أكرم من أمر خاد له تكرم أسلم له كلك عن إيماني ولا سمي لسان لي رحماني واجو بسكر بلا كفراني دفاي سابو مع نيراني yal nañu yàlla féewaleeg saytaane tabaale ñaku Seex Bamba fil jinaani subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addiya Borom Tuubaa alhamdulillah haqqa hamdihi walhamdulillahi ala jiwaari alhamd alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi الحمد لله الذي تدانت بحكمته الأرواح وتباعدت بها الهياكل والأشباح والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي
huwa lilcharri miglaq wa lilxayri miftaax wa ala alihi wa ashaabihi ulil falaaxi wannajaax. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kenn ku nekk ñu ngi lay jox li nga yellool ci cër ak xurma di santaat yàlla subhanahu wa taala ci may ji mu ñu may ñu joxe suñu farata bu toll ni weer wu todd nii ñu toll ci fukki fanu njëggal yi te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni awaluha rahma fukki fan yu njëkk yi yërmande la wa awsatuha magfira fukki fan yi ñu toll nii muy digg bi nekk njëggal wa axiruha nee na fukk yu mujj yi nag nekk fidyatul mina naar nekk njot ci safara yann bu mu ñu ump ci fukki fanu njëggal yii yàlla dogal ñu war cee fàttaliku war a santaat xéewalu yàlla bi mu jaarale ci benn jaamam boo xamante ne ñu ngi koy woowee fadilati Cheikh Salihu Mbacké nga xam ne maam Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu wax na ne Salihu sama doom la waxul sama doom la sama doom la wax maanaam suuf sañ ko mooñee moom lañ ko mooñaalee as-Salihu allazi yukammilu al-amal. yonent bi ne inda zikri salihin fu ñuy fàttalikoo mag ñu baax ñu tedd yi tatanazzalu ruhamaatu yàlla dafa wàcce yërmandeem te doomu aadama dundam ci àdduna ak dundam ci barzaq fa ñu jëm ëllëg ñaar yëpp luñ ci soxla rek mooy yërmande yàlla yan nañu ko yàlla defal. sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu wootee ci sant xéewalu yàlla ci jaam muy cant gi xéewalu Serigne Salihu Mbacké bu mu jaarale ci jaamam bu ñu wax Serigne Modou Sène yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam yow sama jaam ci yàlla wax ko ci làmmiñam ndax xadisul qudsi la dañuy wax ne xadisul qudsi dafay am taxawaayu alquran yàlla ne abdi yow sama jaam lam tashkur ni loo ma sant duma la ko nangul iza lam yashkur fekk santoo man ajrayta ni'mati ala yaday ci ki nga xam ne moom laa jaarale sama xéewal ci moom ba mu egsi si yow. Sëriñ Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu dëxëñ ci jaamam bii la mu dëxëñ ci moom mu nekk seen diggante ñoom ñaar xéewal googu nag la Sëriñ Modou Sène di sante yàlla. kon nag jotaay la boo xamante ne alhamdulilah bil alamin ku fi teew rek yaa ngi ci biir yërmande yàlla ci fukki fanu njëggal yi yal nañ ko yàlla nangul. beneen bi itam moo di dafa am loo xamante ne ku la ci woo dafa topp ndigalu yàlla tax subhanahu wa taala moo wax ni wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah gis nga nit soo bëggee sa àdduna baax soo bëggee fee ñu jëm ëllëg mu baax ci yow loo bëgg mu jaaxal jox ci yàlla cër ndax moo ne ci lépp. Serigne Modou nag woote ci topp nag ndigalu alquran woo ñi mu woo ñëpp ci lan la leen woo ci li muy dund bés bu ne wootewul bés bii pour bu ñu noppee mu nekk ci yittey boppam li muy woote buñ ko wuysee dañ koy fekk ci alquran fekk ko ci sunna bu ñu delluwaatee itam ñu bàyyi ko fi moom ñu bàyyi ko ci alquran bàyyi ko ci sunna. yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg diw sàngam dama jeex ci moom ku ne mën na ko wax waaye loolu dafa am balance dafa am fuñ koy nattee dafa wax ni moom sallallahu alayhi wa sallam képp koo ne bëgg naa ko ñu natt la te doxoo doxinam mbëggeel ga da nga ko wax sa làmmiñ waaye du dëgg ci sa xol wa kabura maqtan inda allah te loolu moo rëy ci yàlla mu si bëgg nu ko rëy. dañu wax ne isal maru doomu aadama su fekkente ne li mu woote ci cofeel yëpp dëgg la dañ koy natt ci na mu toppee ka mu bëgg ku wax Serigne Salihu Mbacké radiyallahu anhu di nga wax
muxyi diin wa muxyil qur'an dundal diine waaye dundal alqur'an su ma nee diine nag parce que nit balaa ngaa doon murit wala balaa ngaa doon leneen lu manti doon xaadar wala laayeen wala tijaan ak tariqa boo mën a jàpp ak yoon boo mën a jël da ngay doon jullit ba noppi. Sëriñ Saalix mu nekk jëmm joo xamante ne dafa dundal islam diine la dundal. alquran dafa am ñu mu lim mu ne summa awrasna alkitaaba yàlla dafa donnuloo téere yàlla bi allazina astafayna min ibadina ci ñi mu tànn ci ay jaamam jox leen téere yàlla bi ñu dundal ko ndax alquran mi wàcc ci weer bii mooy kàddu ko yàlla lu dul alquran la gën ndax lu alquran du mindeef kalaamullahi la kon bu la yàlla nammee dimbali nam laa rangi ay maqaama daf lay sédd alquran Sëriñ Saalihu Mbàkke li mu liggéey ci alquran ci biiram réew waxuma sax bii réew natt ko ci yenn réew doo gis mukk góor gu taxawee taxawaayam boobu mooy as-saalihu allazi yukammilul amaan ba góor ga waxoon Sëriñ Moodu nag yàlla boole kook Sëriñ Saalihu mu nekk buntam ci rasulullahi waaye wax ko yomb na waaye daf ko jëf sampi daara te fa mu samp daara mu nekk yéen ñi mu jox cër muy campement ngi xoox balaa boobu këram daara la ndax lu mu fiy dund rek mooy sunna bi fi mag ñi nekkoon mais fa mu sampi daara ba mu fay sampi yàlla dogal na defal na ma tawfiq maag moom ñoo ca àndoon ba mu ñëwee dugg ci bërëb boobu yéen ñi xam campement te dëkk fa xam ngeen koñ boobu la fa newoon surtout bërëb boobu la fa newoon ña fa daan liggéey dafa def ay poulailler ndam sax daan ñu ko fa am ay jeexital ndax la fa dëkkoon ak la fa ne ba mu fa wàccee ma ànd fa ak moom benn tàkkusaanu suuf mu toog dëkklu ba ci yàgg mu ne ma Cheikh Pape fii de incha allahu taala alquran dina fi jib waaye dafa am ko fi dëkk de waaye ndem neex na yàlla dina ma xajal ma samp fi alquran daara jaa ngi fay jolli alquran a nga fay jolli laa ilaha illallah mu ngi fay jolli Sëriñ Moodu fa tabaarakallah bismillah rek maanaam loolu du karaama du yéeme xam nga luy karaama dëgg mooy ittibaa'il qur'aani wa sunna topp sunna topp alqur'aan moo jafe la fa nekk ci njaboot yëpp amul kenn ku mu ciy laaj weer bu dee fukki dërëm ña fa ne ñëpp mu téye leen xool sangam ba na mu daan doxee Cheikh Saalihu Mbàkke dafa daan wax ni ñaari biir dong nga am sa biiru bopp bii ak biiru bàmmeel bee ñu jëm sa bu bopp bii bu mu la yitteel ndax li alquran wax wa ma min dabbatin fil ard illa ala allahi rizquha ku ne yàllaa yor sa wërsëgu doomu aadama yàlla tegu ko kenn ku dul ci boppam moo ko teel boppam biiru bàmmeel bee nag loo fa jiitalul doo ko fa fekk moo tax liggéeyal yàlla yombul koo xam Cheikh Saalihu Mbàkke ndeysaan nga xam ne yàlla jox na ko jàll mën na al jël bu wasal bu lu ko neex dajale mu barkeel lu mu teg loxo mu barkeel waaye loo xamante ne dëddu na ko sax mu tas te du dëddu dara moom Cheikh Saalihu Mbàkke waaye suñuy wax ci moom wax xéewal li mu defal sang bi dañuy wax moom fu mu jaar ba am lool Cheikh Saalihu Mbàkke sonnoon na lool ci àdduna sonnoon na lool coono yi nit yàlla yi jaar ba am li ñu am démb mooy tey ku la yombalal yàlla nax na la moom nag noonu lay dundee ànd nañ tukki fu ne lu tukki bi sori bu ñu yeggee dafay def ñaar rakka am téye kurusam ba salaatu xayru mina nawmi ku ñeme jaamu yàlla ku sonn ci jaamu yàlla te la muy def du la ko nëbb da la koy wan la muy def njabootam yi ànd ak moom yëpp xam nañ ne li muy def lu ne te la koy wan du lu muy tëju di ko nëbb fa tabaarakallahu liñ ci tënkaat rek mooy ku mel noonu bu leen yàlla boolee soxna ñi laan fekk nañ fi ay édition yu bari am na si yoo xamante ne sax télévision bi la àndaloon di couvrir mais su yëkkatee kàddu nga xam ne kii dañ ko yar te ñëw bi nga ñëw nag ànd ak suñu yaay ji dafa am beneen jeexital bu mu def fa tabaarakallah ñëw bi nga ñëw ànd ak Sëriñ Lo mii di nitu daara dafa am beneen jeexital bu mu def mooy am nga kilifa waaye bëgg nga alquran nitu daara ñooñu daara nekk ak ñoom yombul jamono bi nekk yëpp ànd yëpp ak nekk yu si ëpp ci ay intérêt lay tegu ay raayante ginnaaw ànd waxan jayante wéet jëwante
loolu nag ku ko ciy def nga xalaat di nga am yàlla yaa ngi nax sa bopp wooteel lu la neex waaye loolu du dëgg ci yow. sang bi am na ñëpp, am na waa kër yonent bi, am na waa kër maam Cheikh Al Khadim, am na turuqu suufee yëpp. waa kër Thierno Mansour Baro bii ñu dëkkante fii Mbour, Thierno Mansour Baro kenn dootu ko présenté, njabootam yëpp lañ yëkkati dénk ko Serigne Modou Sène. mais loolu jikkoo koy wane ak tijaan ni mu mel ci lu mel noonu. boo ñëwee fii nga leen di fekk lu ñuy def moom la ñuy tàggu te lu ñuy dugg wax ko moom Serigne Modou. lu ko may loolu juddu mayewu ko. mbaax adduna bi yëpp ki ko fi joxe mooy Sayyiduna Muhammad. amul sant. ku lay jariñ ci yàlla du meen du askan. gis nga bés yaa ngi xool askan yaa ngi xool tur yaa ngi xool sant doo mës a jariñu ci yàlla ndax yàlla amul loolu. yàlla xaq la te fu ko neex lay dëxëñ dëggam ga. ab njaago bu tuub tey yàlla def ci moom irshaad mooy njub boo ko toppee mu yóbbu la ci yàlla loolooy dëgg. moom nag yàlla dimbali na ko ba ku muy jëflanteel benn bët la lay xoolee mooy bët bi Serigne Saliou daan wax mooy du ayibal. te maadaama nit yaa ngi xool ay ayib ci nit yow yaa ayib. wa fa tuuba li man shagala uyubuhu an uyubi nnaas. nit ku defaru ak murit ku wommatu mooy koo xamante ne loo xool gis ci yàlla kooku nooy ayibale. ba tax ku ne la am. fa tabaarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel soxna ñilaan Serigne Lo ñu ngi lay ndokkeel kàddu yi suñ ko toppee mën nañ caa wax ba suba du jeex ndax lu ñu dund la ñuy wax. li ñuy wax ni dañ ko dund ak moom ci alquran lañ koy fekk buñ ñibbee ci alquran lañ koy bàyyi ñun ñi ñëw alquran la ñu bàyyi suñuy kër te buñ ñibbee ci alquran la ñuy dellu kenn amul jot waaye kii kuy dimbalee la kii kuy jëriñe la te li wajhillaahi taala. kon ñu ngi ndokkeel suñu mbokku taaliba yëpp Serigne Diagne ñu ngi lay ndokkeel bu baax yow itam fa tabarakallahu di ndokkeel ay soxnaam. di ndokkeel njabootu boppam ndax itam am na xeetu taxawaay yoo xamante ne su ko nit taxawee sa soxna daf la caa dimbali. ndax Serigne Modou ba mu gëjee Mbuur mu ngi ci àll bi mu ngi ci daara yi mu ngi ci soxla doomu aadama yi lu mu liggéey yónnee ko ca sa daara ja. njabootam sax xam naa ne pour ñu gis ko fa tabaraka la yàlla xam doy na loolu nag dëgg mooy liggéeyal yàlla. kon nag ñun ñëpp yal nañu yàlla may tawfiq boobu bu ñu ñibbee yal nañ dellu si liggéeyal yàlla. soxna ñilaan hadiya loo fi mën a indi na nga yëg ne balaa ren di déwén di nga yëg sa bopp yokkute zaahiran wa baatinan. yonent bi dafa wax ni man ahda lana hadiyatan yassir lahu mashahid al qudsiya si nga am na yenn maqaama yenn cër ci yàlla yoo xamante ne soo ko bëggee am julli gu bari mayuloo ko. koor gu bari mayu la ko wirdu gu bari mayu la ko li la koy may mooy jël si sa ñàkk hadiya joxe. atuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidma ñàkk la aw bi xubbin cofeel ba jeex takk la maqaama aw bi hadiyaatin ñett tomb yi nag xam naa ne buñ dajee suba ci bâche bi moom la ñuy développé wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah. rajim tey jéggalu rek saa su nekk niñ koy waxee ci kàddu yi ndax fu say kilifa toog say sëriñ toog fa waaye nag yàgg naay jóg defe naa bés yaa ngi bëgg a bëri te yàlla na jëm kanam waaye sama yaay defe naa musta jóg kon nag bu tey jotee mu ne kenn du ma fi baax ndax fi mu ne nii du mën a yaay sax ndax maam la ndax yàlla dafa dogal balaa mu ma am fekk jëm na mag daanaka ñi nga xam ne ñoom laa bokkal néegu ndey ak mbaay ñuy sama càmmiñ di jiitu ma ku ci nekk rek war ngaa mën a nekk suma waajur bu góor ndax ay mag frère rek laa am ay mag yu góor rek laa am aw ma sœur lu xëy na sama mbokki ndey yi donc tey maam la sax laay wax kon bu ko jaralee mu jël ak kolam te ab grand boubam dikk ne kenn dama fi bàyyi li mu wax léegi la mbir moo gis rek historique dafa baax te cee baax defe naa li arab yi di wax xista histoire donc fi mu jaar ak Serigne Saliou jaar ko aussi ci ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdoul Ahad maanaam daal mbaakol yi laay wax en général ndax li ma wax léegi ci am ay frère kese maanaam ay mag yu góor ba léegi rek li may wax hasard moom du fi am bés bi foo tourné rek
dana am loo xamante ne moom la coïncidel wala bokk la waral bés bi ba tey ndaje gi am ba mu toogee yor ay njaboot bu góor yorul woon njaboot bu jigéen daanaka suma rakk yi moom moo yar seen yaay ak ñeneen waaye yu góor rek la ko sunu borom dénkoon mu amoon ca nag xol bu tooy ñu boole woon ko ak Cheikh Abdoul Ahad ca jamono mu àndoon ak daayira Gabon bi fekkoon ko fa mu diisoon ko loolu mu ñaanal ko defe naa 1989 boobu ma gane àddina moom na Cheikh Abdoul Ahad ñibbi ci àjjana mu wax la léegi nag fi nga xam ne jaar na fa ak Serigne Saliou defe naa ki nga xam ne moom mooy xalifaam di ko nuyu di ko ziyaar muy Serigne Cheikh Khady mu ngi fii Bustan nag bi mu ko waxee defe naa boo jógee fii campement ngi xox la rek jëm ca yoonu tàngis bi ñëw fa par hasard ñëw fa rek parce que dafa bëgg a dëkk Serigne Saliou dafa dëkkoon ak ñi nga xam ne ñooy waa tàngis yooyu surtout waa kër gu mag def ak ñoom lu bari ba sëñ Cheikh Khady moom fa nekk noonu lay jëflanteeg ñoom ñooñu nag di suñuy mbokki ndey comme ñu ngi koy waxee ci ay càmmiñam kon hasard du fi am te musta am donc nag jëmm ji toog dañu koy sant rek ak gërëm ndax li may wax rek ku la xuusloo rek dafa bëgg nga tooy ndax lu nit di def fukki at ak juróom defe naa te saa bu koy def nag da koy tombé ci fukki fan ak juróom ci weeru koor ba léegi rek coïncidence yi bari na waaye hasard amul xëy na ñoom ñi nga xam ne yàlla may na leen ci wàllum xam-xam xëy na loolu dañ ciy limité lool lu fi waay seet rek di nga ko fi gis tey kon encore une fois nañu sargal ak di gërëm ak di cant rek ci jëmm ji nga toog di ki nga xam ne moom mooy sëñ Modou Sène macha allah ni ñu ko waxee mu takku nag saa boo waxee turam rek takkal ci sëñ Saliou maanaam boo ko tuddee balaa ngaa daaneel rek di nga tudd ki nga xam ne moom mooy as-Salih muy lu am solo ndax li ñu wax rek léegi Serigne Saliou Mbacké la ñu mën a wax ci moom bari na ndax bu ñu nuy xool ci biographie mën nañu wax 1915 ci li nga xam ne mën nañ ko wax ci at yi moom nga gane àddina ba 2017 ci keroog ba nga ñibbee fi nga xamante ne moom mooy aljana mën nañu wax 0 faute waaye li ñuy wax rek Serigne Touba mooy sama wayjur bu góor rek dafa matoon lu ne waaye ki nga xam ne tamit mooy sëñ Modou Asta Jaxate moom mooy sama maam matoon na lu ne waaye kii nga xam ne aussi mooy soxna Jeng Silla Labaas mooy sama maam bu góor dafa jaroon lu ne waaye kii nga xam ne mooy soxna Faat Jaxate mooy sama wayjur bu jigéen dafa matoon lu ne ndax ñooñu ku leen xam wala boog ku xam xista bi nga xamante ne Cheikhul Khadim moom la tànnee woon soxna su jigéen su tedd soosu bi nga xam ne mooy soxna Faat Jaxate defe naa ba muy dugg ca kër ga dafa amoon ay critères yoo xam ne tegoon na ko ba ca njëkk mooy famille bañ koy jëlee dana nekk ñoo xamante ne dañoo nampatal ci alxuraan dañoo mokkal alxuraan ca maam ya ba foofu ba ci tolluwaay boobu génération boobu bokk ni ñu koy waxee waaye dana nekk ñoo xam ne aussi ay gor lañu ci wàllum deret kon tànn boobu la ñu tàll Serigne Saliou kooku ku takk ci moom bu ñu lay xool dañu lay xool ci deret di la xool ci jikko waaye di la xool ci ni ngay doxee ci àddina kon loolu rek moom moo ñu fi dajale tey li may wax rek loo def fukki at ak juróom boo ci woowee nit dangaa bëgg mu defaru rek ku waaj fukki at ak juróom ku def fukki at ak juróom ak defin ba avec la manière koo woo rek dañuy jàpp na rek dañ ñëw bëgg a jàppale seen yàlla na sa taxawaay yàgg looy mën ci at yi ak yu ñu jëm parce que dañ fi yàgg ndax danga amal jaami njëriñ yàlla na yokk di sant ñëpp ak a gërëm ndax jotaay bi ala daw me ne defe naa rek def nañ cant ca kër ga tubaarikàlla su ma tourné gis su may rak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal néegu ndey gis ñi nga xamante ne ba léegi rek ci ñi nga xam ne ñoo jur soxna si ci wàllum njuufeen su ma tourné gis leen gis ñi nga xam ne ñoom ñooy samay mag toog waaye gis ki nga xamante ne jëmm ji nga xam ne rek li may wax yàlla ak Serigne Touba moo ñu boole muy Cheikh Mouhamadou Mourtada toog kon dama ne rek tey jii dara du fi hasard lanu mën a wax bari na sëñ Baara sama kilifa la defe naa fii ànd nañ fi macha allah nga gis li fi nekk doon fi ànd nag ak ki nga xamante ne moom mooy deretu Serigne Touba muy sëñ Cheikhouna moom sëñ Moustapha Saliou ak ñoom sëñ Mbacke Madina bu sëñ Khadim Awa Ba ca Kabemer macha allah defe naa jotaay daan nañ ko fekkee lu bari ak ñoom sëñ Cheikh Bambali di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon fii ku fi ñëw li may wax rek délégation bu ne def fii ñëw nit ku ne def fii ñëw fii toog naa fi da ngay gis ba gis ñoo xamante ne bokkuñu sax ak ñun xëy na ci wàllum dëkkin
naari gànnaar yëpp dañ fiy ñëw di fi ziar ci chérif yeeg yooyu kon ñàkkul koo xam ne war na koo cëralal waaye nag buñ ne da ngaa takkook sëñ Saliou wala boog sëñ Saliou la nekk ci yow moom moo ko def koo gis rek xam nga li nga koy jàppee koo gis rek am na noo xam ne fa nga koy jaare pour dimbali ko kon sëñ Modou Sène encore une fois dañuy sant ak a gërëm rek tey wax rek nga ñaanal mbooloo mi bu baax a baax tey ñuy ñaan rek lépp tànk yi ñu fi jël rek seqi ko fi nga xam ne moom mooy campement Ngexox ba agsi fii si say tànk rek yàlla na lépp nekk yiw waaye bu ñu demee aussi nañu bàyyi lépp mu ne xam ne mooy nekk yiw kon jërë ngeen jëf encore une fois daanaka xol bi moo tooy li ñuy mën a communiquer yëpp tey daf fii des dañ fiy lajj ndax xol bi li ci nekk du ay wax te encore une fois defe naa bu ay wax taxawee bu ay jëf taxawee ay wax dafay daal di randu kàddu sax daf ci fee warul woon dafa nekk loo xam ne dafa mënta ñàkk rek ci bés bi waaye nag bu ñu toogee rek mënuñu toog ba jóg te duñu ñaanal kii nga xam ne moom moo toog rek saa su ni ma koy waxee képp kuy dégg sama kàddu rek mu ñaanal ko mu gudd fan te àndu ak wér ba lépp loo xam ne rek xëy na am na ko yaakaar ci man yàlla sunu borom may ko ba mu fekkee loolu kon nag foofu rek la ñuy tëjee jotaay bi di gën a ñaax aussi xale yi ndax boo dee xale aussi am kenn wala ñaar koo xam ne rek ñu ngi xool xëy na lu néew si sa jikko dañuy gën a ñaax rek xale yi tout le temps ci jikko ndax Cheikh Ibrahima Niass daan na wax sa jikko dana nekk li nga xamante ne moom mooy sa wërsëg waaye say jëf moom mooy say ñaan kon fu nit di nekk rek da ngay defar sa jikko fexe defal li nga xamante ne moom mooy say melokaan waaye fexe jëflante ak li nga xamante ne moom mooy say relation ak doomu aadama yi nga fexe ba di ko def nag ci anam yoo xamante ne moom mooy anam yu ànd ak sutura waaye anam yu ànd ak dal ak lucidité kon loolu rek la ñuy sànni tey ci kàddu yi tey encore une fois rek di jaajëfal ñëpp rek ak a sant ak a gërëm tey ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg rek te ànd ko bu wër ak képp ku ne amin jërëjëf. Okay. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.